Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store. Bon, maa ngi nuyu site bi nga xam ne mooy Dakar7.com franchement site bu ma neex la et puis mën naa ne man ci kër gi laa bokk moo tax fu ñu ma woowee ma sawar ci quoi. nit ñi dañuy foog ne ci mbedd mi sax man il faut may def noonu mais mënu ma continuer loolu bu ma ko naree continuer ko def fii ba fële moom est-ce que musique est-ce que ma doon la fa. boo gisee xamul tax may xeex noonu mais maanaam bu wax ji ëppee wala nga énervé ma wala dara parce que mënu ma la tamit permettre loo xam ne carrément yow waroo ma ko wax quoi. fi nga toog laa la naan neexoo ma nga xam ne xëch mi kat nee woon na neexuma la. Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store.